Waaw salaam cher internaute. Waaw ma dellu si waat pour defal leen benn présentation. Xam nga montagne bi ñëw naa fi jamono yu noor, ñëw fi jamono yu nawet. Sànq jël naa ko ci taw bi mais doo am visibilité bi nga bëgg tellement ak brouillard bi. Mais yàlla dimbale ma ba ma ñëw ci waxtu woo xamante ngay am wàllu montagne bi moom laa ne mooy mantal lu Bagnomba. Bokk na ci montagne bi mooy montagne bi gën a kawe fii ci région kii dugg. Mu nekkee ci zone Kéro Congo bi ba passé la zone de Fangoli. Waaw montagne bi daal mooy mantoo ñëw Bagnonga. Waaw montagne bi gën a kawe fii ci région de Kédougou moo nekk nii. Waaw am na yeneen nag comme tey par exemple jël bi nekk si la route de Fongole bi. Waaw boobu montagne la kawe na mais accès bi moo xaw a doy waar. Bu oto sax buy jaar dañoo exiger ci kilifa yi ndogal bi ñu jëloon mooy oto bu ñëw da ngay wàccee passager yi. Voilà pour mën a jalalee gars yi. Voilà Bagnonga waaw jaaraama leeru ci Sénégal.